yépp ñu ngi fekk siara mbokki talib yépp ñeen siar bi diko tek ci loxo imam ñu tégal ñuko ci loxo julit ñepp ak suñu sëriñ bu baax bi ndax damay wax ne xajna sant yu rek motax waye nak buñu tanu gone dañ ñu ci boole ci jëm may faral di wax sama mbokki ñi ñu tudde sëriñ aw sant bari wut ndariñ ndax fi ma tok mbacke ji rek ngeen gis ta liggeyu señ touba do nga tax ngeen diko gis waye man mi tok ken xamut ci lumay xey ken xamut fuma joge te ki ñew dane man la yaakar kon nak yalla na fekk lam fa yaakar mu la allahumma amin ya rab ndax nak dama koy wax bu set señ du bur talibé du jam du nakare degg la nak te moy deug suñu borom rek kay bur ko jamu kudut yalla nena ko jamu kudut yalla nena te ki tak soxna lol la koy wax bu set duma sa bur do sama jam binduma la dunduluma la nan sax boko defey duma koy jallale suñu borom mo koy jallale kon so may fatali ko ne fek nga fatali ko ñu suñu borom suñ ko mënut ci yow rek defaluñ la dara jamono ji nak dafa dem ba serigne ak talibé xawa nek bur ak jam waye li xew legi ñu diko def tuddé ko ak mouride sore nak la señ touba néwon dé ci sama bop la ko dalé nak ndax legi buñ ñe mbakal rek nga tambalé dammi baram sa morom bay foko fek doko fek suñuy wax sax nga defé na dañ la yeb dédé ñun ñëpp ay jami yalla lañ fofu lañuy dalé ndax li kat yalla ko santane señ khadim santane wuko kenn santane ko suñu borom mo santane jotaay bi fiñ koy defé it barabop suñu borom la fi ñu tok tay amul tidian amul mourid amul khadir amul layen amul ñasen amul tiana ba jotaay bi suñu borom la li ñuy def mag ñu yaakaaroon ni ñu ko defé lañ ko doon def la leen ca waroon ñom mo ñu ci war ñu yalla waxul ne ko sante mbacke buñ koy may soxna na ji témer nit yow ko sante joxum pa ben waxul ne ko sante mbacke wala si nañ ko taral sa sangam ko sante joxum pa nañ ko taral aya ñepp pa yam ci kanamu borom sante yi ci jëm yi rek la yam bil bu set nga gis ko sante ni ma sante te do bëgg mel ne mom bari na fi di bil bu set nga gis ku ñu yaakar mamam te mom kenn yaakaruko dañ na nañ ko defal rek ngir mamam man de suma naré bokku ci ku ñuy jox cër ngir sama mam yalla na ma yalla toroxal parce que sama mam la mi am amna ko ba nopi mag ñaan do nak señ touba ku ne señ touba téral la wa légui ñun ñu bëgg fe nek di térlo mag ñi lu ñuy defal xalé yi ñu yaakar te lolu warna ko laaj sama bop yow mi may yaakar war nga laaj fan la la fété fudut mamam señ touba wala mam cheikhanta tax ma yaakar mam cheikhanta ba mi yaakar señ touba da amun fulay fekk fa ndariñ duy ba fess mam cheikh ibrahima bami yaakar señ touba du ko wooral ni bu fa joge dañ koy yaakar legi nak li ëpp sama classe gi da nga leen yaakar fukki at bo deme ñepp lay tane do fa jëlé yalla do fa jëlé yar do fa jëlé teggit do fa jëlé mbax do fa jëlé njub do fa jëlé ciir yar da ngay dekk la na señ bema yar señ bema yewi te mom waxuma la señ bako yewi waye ka mbedd ma yewi sax da ko wara yewat yar ko kon lu ko señ bi yewé señ bi yewé la amo xam xam amo njub regalo yalla xamoko djub lu woko te buñ ne yalla nga ne o buñ ne señ touba nga mëkk mir buñ laaj ma nga bëkk mir buñ ne rasul allah nga ne o billahi la ilaha illahu do dajé ak ñoña mukk ndax señ touba kat nañu woor ne andi wu fi bopam ku ko fi andi suñu borom moko santone jaamu mu jaamu yalla yalla fay ko num fayewul kenn yobuko sey dajal malik ku ko fi andi suñu borom sant ko jaamu yalla yalla jël ko fay ko yobuko ñun ñu bëgg fe nek di jaamu kan ku jaamu señ khadim bo dé dem sawara señ khadim jaamu yalla la na lay xamne man mi tok jaamu yalla la fek damay wax ni talibé bu mën ti doon am nga nday am bay am serigne dara am kula jangal mecc am mag mu bax mu ne ci koñ ba ba ngay dem serigne bi man nga julli man wor man na man lepp nga wëlbati ko ne ci serigne bi la jëm lo fay outil ndax moy dem rek ñu ne serigne bi mbakal sant rek nga doon sa bop ma ci tok dedet lolu sa baye ko mom baye lay suma ko gas lo fos mu gas ko te bu ko magam yu yonne mu bañ ne ko wor ne nafiq la baye lay bu xeye am 1000 francs andi ko sama keur magam yi xey soxla cafe joxu len ko nuko wor na yalla duko fay ak kenen ku dut baye lay nak ak ku dut mom nak la wax bala ñoo defal señ nañu defal suñu bop cheikh ibra kat la taxone mu am señ touba da defar bopam ba dem señ touba te defaro wut señ touba da ko dafa defar señ touba mom defaro wu fa de nit ñi dañuy jaawale xam nga lum defal señ touba da fekk señ touba fess del ak yalla ken mënu ko jarino mu ñew ubbi ciabi ja mu rogolat foras bekat la mi reey reey bo fa yend won suba ba ngon jot mara nan du tax nga nan da ngay dem ci rebe nuyu ubbi nan waye nak nit ñi legi dañuy jël señ bi def ko foras tok ci ron nga nan momay mandal da nga tilim da nga mar ta bo fa de da nga dem sa wax ak saay ko deug la waye deug la waye lu len waye mana wax lu dut jaamu yalla da len di nax barke serigne touba
kon serigne bi day meuna xam yalla xamal talibé bi yalla bayyi talibé bi mu jaamu ji yalla yalla fay ko waye bis bu lay ñewé ma xamal ko may diw mu di ma jaamu bis bu déwé dana ko recc buy dund sax da koy recc ndax man dana xey lu bu liggéeyé ba ñew joxuma ko ma togué ko añnako am ngeerum Serigne Touba fan la ko tek ngeerumul Serigne Touba ay jooni mayewuko ab xaaliss mayewuko ragal xam yalla jaamu ko yalla fay la mo koy maye Serigne Khadim kumu geureum te yalla geureumula Serigne Khadim dong la geureum te Serigne Khadim budé dañ koy sul mbamuna fi kenn ko fi tedd ba faatu ñu né Serigne bi duñ ko sul gisoko fi Serigne buñ ak gisoko Serigne buñ denc ci salam gisoko gasul rek kon la néwon ci Serigne ba lola moy mbax ga kenn ku ne nak war nga bo démé sam Serigne mu rocc ko def ko ci yow Cheikh Ibrahima ka daamun ful la bam wuy jé Serigne Touba la tax fo waxe ñono moy buntu ba Serigne Touba da jël la ci mom def ko ci mom Serigne Touba kuko massa fekk bo dé lo gën say bok sama classe gi nak légui bo len fekk say bok lay gën ndax do am métier do am kër do am yar do am téggel so dé lay ci koñ bala jël len bit Serigne waxe nga na Serigne Bema yawi am na ngeureum ki la geureum nit dong la bis bo fekke ñukoy denc nga xamné nit la geureum ku yalla geureum nak ko geureum yalla ko geureum dégg gu wër mbacké dama koy wax bay lay bil bu sedd fim nek kat munuma baxa baxa bax balay tok sama ëtt bi néma diw la bëgg mané ko daganal nako rek mu dem sey buy sey di ndialo akasaay ko deug la way akasaay li rek ko mëna daganal kon nañu déllu wat ci deug ñun mouride yi nak lay faral gëna waxal dé dama koy wax bil bu sedd mouride bo xamné du wird du japp du sangu du foot kumu dekkal nga diko musul na la woor ne am marire noga do mourid do dara te seigne bi sa boko yete 100000 francs 200000 mon la yow yang ci du laacc sax ndax sa bay reer laay nako woor na jabar ji mu tak tay buma yete temer wacc ko nako woor ne mom lima koy fay moy tambule dundu choono ndax bu deme jabar ji xulo taman duma xulo sama sox ndax luma am joxle moy deug de deug la kay bu doon liggey ben na liggey fuk ban mi liñ may jox ma diko def son poche pour sama keur tax du keur laay sama kurus gi pour jaamu yalla tax jaamu walé luma ko yalla sama waxtu yi may seug pour sama boroma tax lay nak kuko xamone dembu amna xat nga fumu jaar ñetti at yi de mag momako andam mu yaakar ñu ta yalla tax ndax yaakar ñu ñun khadim amuñ jariñ waye yaakar ñu ngi yalla ak deug ak Serigne Touba amna jariñ loolu nak ci lañ and ak mom te loolu la koy wax de diko wax ñi fi tok ñepp ay mbokki talibem lañ yalla rek ko ñu boole nak xagn rek amna lu jaaxal ni bu la yoree kurus ñu ne mourid yor kurus wa mourid mom bu fekke du wird du yor kurus du liggey lan moy mourid mourid bu agut ci yalla ci iblis lay ag mourid bu xamut yalla setan lay xam legi nak bo ne xam yalla ñu ne uu nga ne ag ci yalla ñu ne uu nga ne jaamu yalla ñu ne uu ñun dal señ bi rek señ bi rek señ bi rek moy ragal yalla rek yalla kesse moy señ touba kesse ku neewut ci yalla ci sa bop nga ne bo de do dajje ak señ touba Serigne Touba da jeex ci boromam Serigne Touba nekatu fi yalla ay ki fi ne nekatu fi de kuko fi nekkal rek ya fi ne Serigne Touba bu fi nekké yam ak ñepp ñi fi ne ñak fe nekkate motax katunu borom bi di fenc mom kafaniyal baqi mamad sarmada wal baqa yasuru ahmada yalla rek moy ki dul de ñak deewuk Serigne Touba gami wax ci mourid bu am xel bo demé Touba kuñ la wax siyar ko ci barab ba fofa jëmmi Serigne Touba fa tedd waye lay Serigne Touba leer la bo xamne xam xam la kumu tabbi ci sa dënd nga doon ko to boko jaamu yalla yalla nangul lo Serigne Touba andi wu fi jaamu yalla fi lako fek lay baxal suñu jaamu yalla la fi andi ndax yalla mo ne tanrifone qabla an ta'budun fa in lam ya'rif kayfa ta'budu qad zurqutun ci xam leen ma bala ngeen may jaamu legi nak la fi ne moy Serigne bi kuy maamu ñu ne Serigne diw lo am ngay neeram neeram te Serigne bi daaw ba rendi fu ci yow dara fi ku fi doon ab talibé duggu sam nek fu toku gisoolu Serigne bi def ci yow xatal dem seeti kanen man de kuma yaakaarene ba deewel yego ci sa bop deug yego ci sa bop yalla demal seeti Serigne te xamne ma nga lay nax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kon lolu moy bu hatta simo bi hablillahi jamian wala tatafarakhu la ilaha illa murid amna am la ilaha illa tijan amna la ilaha illa khadir amna moy deug de lu way wax lu la ilaha illa la nga waxako gën waye wax la ilaha illa to xamoko amul njariñ murid yi ñepp dañu jogne la ilaha illa Serigne Touba ne uhu mune kep kuy wax la ilaha illa la Serigne Touba te xamoo secret ba Serigne Touba mune murtat nga say nga yeufar nga mune nañ la ray sax rayub ngeutal ndax boy dedi dem sawara Serigne Touba wax de
ñu nako kekkal wax ta xam ko nak mu ne soko fasé ñu gaw diko wax ba ñu tejj la xamal la sékkal mu nga fas ko ci sa xol ta nang ko mu ne muqtaqidan man moona dakhalal janna xadam kon murid bi xam yalla ag ci diko jamm dañ dem aljana ëlëk waye tedd fi luma am yett señ bi ma yoral aljana ben señ yorul la aljana señ bi sax yorulut bopam aljana suñ boromay borom aljana ta lam ci jox señ tuba la koy may señ tuba joxon ñuko ñep waye na ci sa bop ren ba diwet xey de ñu naan señ bi ñew ma ñew tim ko ñaanal la naan ki woor na ma ne ma nga aljana ta man mi koy xawma sama waxtu de nañ ba tiaxaan yi tim neewi naan ki woor na ñun ma nga aljana geureum na ko yow ñuko geureum ndax yalla geureum na la su la yalla geureume de mo amna geureumul yalla bu ko amunu ko mo ta nak yaayu ta nafsul mutmaina irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi badi wadkhuli jannati lay nako worne soxna si ñukoy may dub jaamam moromam la su ko geume nonu noppul ñu bari fi nak dañoo defene soxna yi seeni jaam lañ tax añ bañ leen di jox yalla nga ñi jox añ bu ko gëna for fop ñu ngi xey di noy te fayu ñuko ñu ngi gis te fayu ñuko ñu ngi dox te fayu ñu suñ borom te ñun ñi ngi fatte lolu ñu yalla defal te liñu yalla sant ñu ngi ci lank buñ bëgge jël soxna yi tak leen buum di dir nak dañuy nax suñu bop nañ xamne ñaari jaam yalla ju and la Seigne Touba nak neena ab seyib lu ne man na ca ñak bam dess len ku goor ki tane ko ko jigen ci mu ne muñ neena goor bu ko woré ne daqku te muñ ko jigen ki mu ne jeer ta may ndax du ko yor lu mu tuti tuti ne ku goor ki tane ci muñ muñ nak ken muñ lu la jétane te xamut borom parce que inna la ma sabirin kon nañu len yewu wat goor goor lu wat te xamne sey bi ñuy tak kat señ bi wax na ko legi khutba bi arab rek lañ koy wax na ciel ya ayu anasu ittaqu rabbukum lasi khalaqakum min nafsin wahida lasi khalaqa min asawja wa bassa min ma rijalan kaseeran wa nisaan ah fofu nak mané dakna planning way ñu bare ngoy daganal ñukoy daganal ñepp kat añ bu dis do nga tax ku ci gouvernement ko ci joxla 200000 khalifa ak imamati am nga né daganna du ben amut waaw min asawja wa bassa min ma rijalan kaseeran wa nisaan wa taqwala lati sa'anu bi wal arhama inna la kana halaykum motax ku ñak sa bop do ag ci yalla sa bo ñëme dama lay ag ci yalla def la sarret lankal señ tuba ku massa tak bu la tekke da ngay tak légui nak damay tak laaj diko tak ba magge de mané taw bi ñëwal sa bay man la yaakaar bala bu ma maggate sama doom ñëw ne may taw señ bi tak doomi laaj di dawal ba mu dé mu sofi bagasam da ngay perte ya ayu anasu e ñi ittaqu rabbukum ragal len seen borom duñu ragal señ khadim de te loolu señ khadim amna ci cër de ñu ne ko lutax mu ne la si seen borom bu khalaqakum mo len bind mi nafsin wahidatin ci benn bakam kenn ku ne ci ñun am nga doom jigen am doom ju goor wa fan ngay feug ci sa wet gi xam fi fu jigen ji nek ak fu goor gi nek yalla mi def lolou ci yow ngay dox ëmb goor ëmb jigen te amut fenn foy fekk ci sa bop goor ak jigen war nga xalaat ko kokoy borom ki man kenen du borom ki man deug la way ak sa ay ko khalaqa min asaw jahanak mo waral sey bi de ko wa bas min ma rijalan kaseeran mu ne na ngeen jur doom yu bari goor ak jigen ñun ñi ñoo na ñoo lank ndax njaboot gi bu bare dañoo xat jamono ji da soppeku neegi da jamono soppeku wut nitay soppeku yalla lu soppeku wut suuf soppeku wut asaman soppeku wut doomu adama soppeku ko xamne woru la ne sa ndekil suba ya koy lijeenti bu neexon suñ borom bo amone milliards do xey ndek ki fexé ba ngay ndek di jallale koko yor kenn yurut kenn nañu moytu yenn ay jamono da metek jamono soppeku wut ñun ñoo soppeku wa taqwala allati tasaaluna yalla mu ne bay la yow ak soxna si na ngeen ragal yalla ci sey bi ñu ne ko lutax mu ne wal arhama yalla mi ngi leen gëna jige mi ngi ci seen digënté inna allaha kana halaykum raqiban kenn ku na ci yeer yalla nga ci biiram di ca dox kon serigne bi ne la feugal yalla joju bu fo wulbeetiku bo wetul ci ne bi teju sax da nga yegg na yalla mi na ci ne bi mok mi na ci jakk ji yam li ngay def ci sa neeb na nek ci jakk ji kon ñu ngi gëreem mi ngi guddi ah di wax ne bay lay de ñu ngi koy gëreem gëreemuñ ko nak ngir lu mu jox gëreemuñ ko ngir fam ñu demal waye dañ ko ngëreem ngir gis ne ñetti at yi ñu andagun mi ngi ci li ñu bëgg ma nga ci la ilaha illallah ma ngay xam suñu borom ta ma ngi koy top ta ma ngi koy dund ta ma ngay nango liggey loolu nak luñ ko sant sant na fexé ba soxnaam ci sant ko de waye yor soxna man faalé wu ma la nangam nangam boko faalé wu serigne faalé da soxnaam waaw falen ah dañuy wax rek serigne bo fi feug ci eut balay ngi nga waye bu deme ni nga kaddu lay wax ñang lay wax ni lañ ba tiaxal serigne ci wax ak talibé ñu bëgg leer waaw serigne ci nañ wax ak talibé nañ wax ak talibé waye serigne bo wax mi ngi ta bu soxna ci ñëwé nga wax ba soxna ci na la wax ji da bari ta bu talibé ñëwé ngay ngi te yalla dongu lañ fa out
nañ leen wax yalla yobul leen seen borom mo leen bind moy ki leen mom moy ki leen amal mo santana jaamu kula tey jaamu yalla ma ngay jaamu yalla te ko dajek suñu borom te jaamu woko billahi sant gi dana tang la ta seri dunya dunya bi khara ya hata ya fadan man ba noran bitu jafa sayandamo lay sun tuba waccona ñepp ñu ñone di reel ni ñepp gën na yalla yalla gën ñepp gën na amin bay yalla dogal gën na imam amin bay ñaanal ñaanal xarim dal xarim dal yalla barke yalla yalla gi tegg ni yu yoon amin ko su turundo mëna ko seen xarit dafa waxe ni du ñom day xarim am ñu seen mëna jaar yalla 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 ñu fa la ciat ak ko mëna ci yow ala ci dugal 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 ci d